aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu maa ngi wax ci kàddu Serigne Fallou Mbacke mi jiite liggéeyu commission d'organisation bi li xew fii kat xañ na lu bees la tey jii nag mu si gisee ndax ñooñu ci ay boori 4 heures lan jot benn xabaar bu ne am na mbooloom jóge ci boori garage Dakar jëm si jumaay Touba mais na dañuy def si ab tawaaf ñu daal di ñëw di leen xaar ban axe 28 ba axe Sëñ Touba gi kilifa gi Sëñ Fallou daay taxaw ak seen kilifa ñoom nuyoo ak ñoom saamut ak ñoom dalal leen laaj lu seen tànk ñu ne ñoom dañoo ñëw ngir def si tawaaful ifaadati wër jumaa ji juróom-ñaari yoon dem ziar Sëñ Fallou na leen tawaaf moom xamuñu ko ci jumaa ji ndax jumaa ji du kaaba te borom wutiwul loolu kon te ngeen a dellu laagi ndigal sëñ bi ndax bu joxee ndigal li wax leen fu ngeen di jaar danañ ci am ndigal mën leen dal ngeen def seen bëgg-bëgg waaye li ngeen waxee ni moom mun ñu koo nangu ci jumaa ji ndax jumaa ji du place bu ñuy tawaafe ndax tawaaf ifaada mun ko ñëpp xëy moom sol weex tawaaf moom du firiwut ne yaa ngi Tuubaa kon ndax Tuubaa moom loolu ziyaaran xam waaye tawaaf moom Màkka la wére ndax Màkka la xewe ndax jaamu yàlla balaa wér da kaa bokk barab ba mu laaj da nga ko defee tawaaf moom Tuubaa moom xamuñu ko ñu xam mooy ziyaar nan xam jàkk ji julli génn ziyaar jàng alxuraan jàng xam-xam baa nga toog di jël sa kurus lan fi xam waaye bees moom xamuñu ko te njëlbeen gi sax kilifa gi d'accord nañ ñun waaye xam nga mbooloo mi tamit dañu koy lay fipp ñu forcé wu ñu def ñu tam ñu jaay fi war a jaar mooy alerte waa police wax leen li xew ne ñu leen teewe ko daal di nag def suñu liggéey ndax dañoo dénk lu ñëpp bokk muy jumaa ji ñu jël suñuy xam-xam suñu jot suñu doole taxaw ci kanam daal di nag ñun li ñu digal moom duñ bàyyi kenn di ko xët ñu xëccoog ñoom def suñuy pexe ba téye kilifa gi ak ñeenti nit police ñëw jël la leen ñu des ñoom ci biir ñu yóbbu lii mooy fi xew. ndax jàppante amoon na wala. waaw xëccoo na xam nga ñun dañoo am na lu ñore mooy wootal ci xikma dañu leen woo ci waxtaan leen njëkk a woo laante biir ñu jëm ñoo waar. ndax xam nga bu nee ñoom dañuy tawaaf kese mën naa firi ziar kese waaye tawaaf dafa nakkiraa léegi ñun ñooy ne nu nga jublu ñun tawaaful xuddóomi ifaalati loolu dafa leer léegi mooy ñoom makka daa bokk ci sarti aj makka nga def tawaaf nga wër kaaba gi li kaa bokk boo dugg si ak boo fi aj booy ziare si umra wala nga aj ñun nag fii di umrawukaay du ajukaay moo tax duñ bàyyi kenn nga fiy wootu loo xam ne nii suñu tuwaa xamu ko diglewu ko ñun daal suñu lañ dox ci leen nekk incha allah